soké ki yay xaritam té waxtan wax dëgg ci la bokk xaaliss bi mu yor di passer passeré la bëgg xam fu mu joggé jënd fauté yélé jënd benen salon rokkas né xam nga ni ponkali mami télé bi xaaliss la jaar frigo bi nekkon ci kër gi dara jëtuko mu dem changer ko indi bu bëss tak enquête na goudi enquête na bëcëk mu lank xawmu fu xaaliss bi baaw Ousseynou Cheikh Hassan Ousseynou Gerbata Biné Thiès ingénieur Ousseynou Gerbata ñu la jotale ci xaaliss Ousseynou mo koy dajalé xaaliss sam warna ko ñaanali jabar sax tamba ila xaaliss bobu nak la jël diko pass diko passer passer man dafa nané wax na lako passer passeré wuma xaaliss bi waaw xaaliss bama ko joxol yépp ay million la presque nak nako ay man ñang fuma jëm waaw legui xaliss ousseynou dafa nekul sama xaliss mais du sa xaliss lutax du sama xaliss du sa xaliss ousseynou de kilafa guma hein ana ñoo xamne ndox mu sedd sax buñ ko ko maye mu naan mu jox la ñaar fu ko jinné ki ay fan wé rek lu ne mu di len ko jox man mënuma am doole ci xaliss ousseynou sa xaliss jarwat kay danaka sa xaliss la rek yow xam la wax la ilaha illallah ki ñëmé kanamam gu ngeer gi xaliss bobu nak lay passer passeré ni man ousseynou ci ma xam def ma ruslo sax ndax mom dañu nekkon ben chantier fele ca gannaaw fash ba sen chantier goge gona gi dafa lañu rek jiyay ndox mu sedd ya nga deg mu gis ko rek dal diko xemem ni rek dajale xash bo xamni kenn xamul num toll mu ne man na dem ba tamba fenn la dul dem ma ak yaam no bok ndé bay wa ba nga nek xalissam yaama yeb de yow allo ousen waaw لا يا دخل هذا كم من جنن عندك قال واو فيم ده كي جنن انه لقي يانو كابلا في وانو كجيم يانو ميسر ها واو وابور بيسنتي واو اها رسو بي دك ما خاوا دوي بار رسو بي واو رسو بي لا نيجاي رسو بي لا رسو بي واو lol la fim la kay bu soba yalla xamna nak voyage gi metti na waye nak sama jarbar nga jaral nga mako waaw luma ci man bu soba yalla dina ko def inshallah waaw baxna waaw inshallah kasso ba nga jëm billahi ma la xam la kasso duma xaar sax ousseynou ñu man mi ma lay porte plan waye billahi mais timbo yow xam nga yow mani bu son xam na ma yow man na ko ci ko sayor fukku la ci nga tek ma gatch ci deug bi oui ni ñoo fi wax naan ya jalgati ko pare jam ko ko fi ko sama xaalisu jar ba da naka mako mom gis na soti téléphone portable li yeka tax bax ci la gis na fimu ne da ngay nek ties mba nga nek kawlax nu wala bu la neex ni ya nga teñal bu la neex ni ya nga nek lolu am na solo lol koy nax xana bopam assalamu alaykum wa alaykum assalam waaw ousseynou na nga def bay dalu jall miyay job da nga ñew xata dëreb ndiya yow da nga jaar wala asan waaw wax ko te ko way gis nga de bu ni nak dafa neexut lool non xamewulen gis nga ni naxare xame de asan na nga def ma ngi ni rek naxa wa kat ma ñu ci jam ayo ko doxé nga naaj kat
بارك الله فيك بارك الله فيك بارك بارك رسول الله تيت ناغي فاصون تيت غو خامي لا غالاجو توغ كين يور لول يوم بو دي غالاجو توغ كين يور داي جام نجوب لا تا موكلوكو بومو خني ماغا تامبا مو نيو غيس ما في بومو نيهني كا داج ما اغريسي دارا دو تي ديك نا اغريسي فا واو من غا غيني تي كودي ني لا كيرتيم نانغو خاص ما يورون بومو خلا غا ديف ديفال نانك نك ساماي واجو داج ما نيانال نك الو واو ميجاي واه حسين واه من لو سيرو يا دا خمنا داغا خو نياخلو صاح واه واه لغي ген نانيو خوروا لغي نيغي تي بير بانتانتينتين واه واه ген سغي دا اون لي سيرين واه فوفو نك دا فا نيك خوروا خامني واه خير يا باري رك واه واه الو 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 واه ني جاي رزوبي لا رزوبي واه رزوبي لا تي رزوبي لا واه واه ماني واه فوفو ني جاي ماسا تيون ري واه في موم تاغ دا جير ген بال نياخل واه واه اه الو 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 واه الو واه ني جاي دغ دغ من ني لا فاي واه واه اه جو اه سي يوكو بوك نك واه دغ يال واه واه واي فوم ني نك واه دغ يال تانغ نري تانغ نري جير كاي تانغ تروب تروب يانغ نري جير واي ماني واه بوغي ييغول في تي كاو دو غنا فيك واه ني جاي تي كاو مونتاج بي لالو دير تي كاو دير ما لا ريزو بي دي دم بوت بو تي نون في تي كاو سالو ni jaay yama bet deug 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 kay ties ya ki sta ma ties na bu ties yo bu jaawé tamara ties da ties da ties da illallah